faslu li ab dog la fi sunanihi ci ay sunnaam sunanuhu sunnaam ya isna xashara fukk laak ñaar xindahum fa ñoom fi xawli man ci waxi ka nga xam ne xaddara xam na bi xilmi fiqhin ci xam-xamu fiq nee na sunay aji boo ko dee wàññi fukki sunna laak ñaar fa arbaxun yent min ha ci ñoom yafxaluha dana leen def zul hajj borom aj ga za itmaamin mbir mi boroomu matal la dal ihraam fa armal nga am na ci yent yoo xam ne nee na ba ngay armal nga leen di def yow mi aj daal jamono nga tolloo ci armal ngay def yent sunna yooyu le xusluñ ca ngaay li ihraamin ñeel armal yakkoon loolu day nekk muttasilan di aju jokk ci armal ga am na ca ngaay loo xam ne nit ñi sangoo janaaba nga koy defee te day sës ci armal gi nga xam ne boo ko defee ba noppi daal di sol sa yére armal daal di armal fa saasa waaw ca ngaay loolu sunna la te mi nga aju ci armal ga tajarudun ak summiku an li nox yiti walis lu ñu ñaw tajarudun summiku an li nox yiti walis lu ñu ñaw yat tasil dana jokko bu dee góor daal moom sunna la bu xësee armal bañ a solo ci dara lu ñu ñaw ba mën a warub cër mbaa ñu yeewu ko sax mbaa ñu fasse ko ba mën a warub cër sax lu ñu mën doon rek dañ ko tudde sax sunna fii rek waaye waru gar la bu ko defee rek am alamaan gannaaw mu armal laata mu yeewi ko bu ñu solee lu ñu ñaw moom góor daal di am alamaan moo tax léeg-léeg ñu tudde dara sunna te fekk na waru gar la aj dafa am ay wari gar yoo xam ne boo ci bàyyi rek am alamaan illa bi lufsi yi ndaraj ak solam isaaran teraxlaay warida akuk làmbaay misluhuma seenum kem la naa laa ni ñaari dàll laasimoo na ngeen taqoog alhuda jubga nee na nag bu dee góor bañ aaye ko sol luñ ñaw kon sunna la mu boole yett yi wut teraxlaay wut ak làmbaay wut ñaari dàll carax yett yi bu ko boolee muy benn ba dee sunna lay doon rabihatul arba'i aj ñeenteel yente lil ihraami ñeel armal talbiyatun moo di wax la bayka takkoonu bopp dana nekk bil kalaami ci wax ja ñeenteelu sunna yi aju ci armal ga moo di bu armalee mu daldi tàmbalee wax labbayka ndax bu armalee lu yàgg te waxu ko sax alamaan daldi koy war rawante na nag bu fekkee farul sax wax labbayka benn yoon kon labbayka daa bokk ci ñu tudde rek sunna waaye fii mu nekk nii bokk na ci wari gar yi nii lañ koy waxee labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak kon yéen sunna yi aju ci armal ga rek mooy cangaay la ngay def tam mel na cangaayal janaaba tam sës ci armal ga ak boo dee góor nga summiku bañ a sol lu ñu ñaw summiku ga bañ a sol lu ñu ñaw ba noppi itam nag wut yett yii te moo di làmbaay ak caraxlaay ak daldi carax loolu sunna la kon ñetteelu sunna yi mooy boole yett yi làmbaay caraxlaay daldi carax ndaxam sax daldi carax du cib sart waaye dañuy bañ mu sol ay bot ndax bu armalee dañ koy aaye sol ay bot bu fekkee am na yeneen dàll bu fekkee boti kese la am itam da koy dagg ba nga xam ne ay dojaram day feeñ waar ba ni yent min ha ca sunna ya tuxaddu def na leen lim li tawaafi ñel wër kaaba am na yent sunna yi ci aju machine mooy dox ak tànk ba ci njëkk mooy booy wër kaaba gi bul war bu la kenn yenu na nga dox ak sa tànk wa qublatun ak fóon toj wa bi famin ci gimiñ aw bi yedni wala ci loxo ba tey yoon wu njëkk wa ci wër gi wër kaaba juróom-ñaar lay doon yoon wu njëkk wa nag nga jàdd fóon toju al xajar al aswad ci sa gimiñ ndegam mën nga ko soo ko mënut nga raay ko sa loxo jël sa loxo teg ci sa gimiñ te bañ koo muucu su fekkee nag mënoo ko nag ni ki mënoo ci àgg sax far ci doj wa nga dem ba fa nga mën a yem rek nga daal di junj nga daal di mépp sag fóon daal di wax allahu akbar te jàll léegi nag su fekkee mën nga ko yoon wu ne da ngay jàdd taxaw fa fóon doj wi ci boo dee wër kaaba gi waaye nag yoon wu njëkk wa rek la fóon doj way nekkee sunna yoon yi ci des moom nga jàdd fóon doj wi lu ñu soppal waaye àggul ci sunna
ramlu rijaali ak laggum góor ña fi salaas ci yettee al awwal ya di way jëkk bu dee góor bu dee wër kaaba tamit tawaaful xuddum muy wër bi ngeen njëkk a wër boo ñëwee te amu yaatu ñu koy tudde wërub nuyoo wër boobu ndegam góor nga sunna la yetti yoonu njëkk yi ndegam yaatu na nga lagg ko lagg nag mooy xaw a ñukkaali rek ndax weesu na dox ndànk te agul ci daw bu baax bu dee jigéen moom desu ko sàkku ci moom muy lagg bu dee tawaaful ifaada itam te fekk laggoon nga ci wër bii ñu wax wërub nuyoo muy tawaaful xuddum ba tey kon tawaaful ifaada du am lagg boobu daal jàppal ndegam yaatu na ba nga mën ko teew góor nga te muy ci tawaaful xuddum moom sunna la nga def ko yett yu njëkk rek nga koy def waaye yente ci topp moom doo ko lagg suma duxaaw topp ñaan nga xat yël yi dana topp fi tawaafi ci wër ga diiru yaa ngi wër na ngay ñaan loo bëgg a ñaan rek di ko ñaanal sa bopp di ko ñaanale képp ko bëgg a ñaanal loolu ba tey sunna la kon ñeent sunna yi aju ci wër kaaba gi mooy dox ak tànk yoon bu njëkk ba nga fóon doj ba nga tolloog moom ndegam mën nga ko yett yu njëkk yi nga lagg ko ndegam góor nga tey muy ci tawaaful xuddum ak wër kaaba ga boo koy def ngay ñaan googu ngay ñaan booy wër kaaba gi loolu mooy ñeenti sunna aju ci wër kaaba waar baaxu ni yenti sunna li sax yi ñeel na dox safa ak marwa qublatul xajari te mooy foon doj wa ida zahara ndem namm naa génn minal masjid yi bàyyi ko ci jàkka ja li safa jëm ca safa dox safa ak marwa am na yenti sunna ba ci njëkk mooy foo fekk dox safa ak marwa day sës ci wër kaaba soo wëree kaaba nag ba dem ba julli ñaar rakk yi wër ga fa gannaaw maqaam Ibrahim léegi daal dem dox ci safa ak marwa moo ci war a sës waaye dañoo bëgg na nga ñëw jaaraat ci kaaba gi ndega mën ngaa foon doj wi nga foon ko nag léegi door a génn nag wuti safa ngay jàddaat nag jaaraat doj wi foon ko nag bala ngaa jàll ci safa sunna la bu ñu wàññiwaale ci dox safa ak marwa taaniyatul arbahi aj ñaareel yent ya xindal xudwati faroy teefoo suhooduhoo mooy yéegam nga xala safa ci kaw safa wal marwati ak marwa ñaareelu sunna yi aju ci dox safa ak marwa mooy safa aw doj la marwa aw doj la te it naqari wu ñoo yéeg sunna la koo ci àgg rek nga yéeg ba ca kaw jàkkaarloog kaaba gi al israhu gaaw ga li rijaali ñel góor ña fii batnil masil ci batnil masil saalisat aj ñetteel la laxun na ñeel leen fii xawli nabili ci waxe aji xellu ja nee na bu dee góor nag su tolloo fa ñuy wax batnul masil daañu ko wax tam diggante ñaari poto yu natax ya des na ko wax léegi as diggante la su nekk diggante safa ak marwa bëgg lañ góor gu fa àgg nga gaaw boo weesu ko moo xam ma ngay dem la moo xam ma ngay wàññi ko la bu dee jigéen moom mën naa doxee nam doon doxee rek bu dee góor itam bu weesoo diggante boobu rek jëratul muy gaawate su ca tolloo rek gaaw boo weesu ko delluwaat doxe nam daan doxe nag moo tax man dañ koy tuddi daw safa ak marwa waaye lépp du daw na moytu fëxe fee jëm fële day metti rek ci moom te santaani loolu diggante bi rek lay sàkku bu ci àggee mu gaaw boo weesu ko duxaa uxoo ñaanam nga fawqahuma ci seen kaw ñoom ñaar bi xëyri xaddin ci ludul limite raabi xat aji ñeenteel la laxun nañ ñeel leen faxdaroo na ngeen wattandiku alfanada fen wa nee na ba nga taxawee ci kaw safa ak ba nga taxawee ci kaw marwa ba jàkkaarloo kaaba gi dañ ne woon jëmmi taxawaay ba rek mooy jëmmi yéeg ba nga yéeg ca kaw rek kaw safa kaw marwa dañ ne woon sunna la léegi na mu ne nga boole ci ñaan nag ñaan nga ngay ñaan boo nekkee ci kaw safa kaw marwa ñaan googu sunna la ñaan googu amul yemukaay mooy ñaan googu nag ràññeeluñ ko ne ñaan sàngam la mbaa ñaan nga diir sàngam lay toll yaay seet rek loo bëgg a ñaan nga ñaan ko kon yenn sunna yi ma aju dox safa ak marwa mooy ba nga noppee ca wër ba julli ñaari rakk yi wër ga bala ngaa dem ci safa nga jàddaat jaar ca kaaba ga fóon doj ba door a génn wuti safa aw doj la marwa aw doj la lu ci nekk nga yéeg ba ca kaw mooy ñaareel bi kenn ku ci ne boo ci yéegee nga ñaan boole ca mooy ñetteel bi boo toll diggante fa ñuy wax batnul masil nag mooy ci booy dox safa ak marwa fa tudd diggante ñaari poto yu natax ya bu dee góor bu fa tolloo mu gaaw ba weesu ko bu ñu dee jàngale aj moom léeg-léeg ñu ne nangam sunna la te fekk na daa bokk ca wari gar ya nit ki leen wax ne booy wër kaaba dox ak sa tànk te bañ a war ñu bañ laa yenu sunna la fi mu nekk nii bokk na ci wari gar yi
waru gar nak liko wutaleeg farata moy farata soko baye la nga doon def day melne defo ca dara waru gar nak mom boko baye day am alaman rek bo xamne mo la cey war te du teel la nga doon def baax amna ben cassette nak buñ jaglel ajak xumra mi cassette bu leer bu yaatu ko xamni bëgg nga amuk leerlu ci aj bu baaxa baax man nga ko deglu